لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سدد لساني نوير جناني سفيد أماني وسيد براي زخ تدايرة لخو تمايرة فلتك في جورة لما يراي mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ci baatu yàlla bi nga xam ni moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di leen ziyaare bu baax di ñaan képp koo xamante ni yaa ngi dégg sunu kàddu ak foo ko mën a déggee ñoo ngi lay fekk fa nga nekk di la ziyaare di ñaan yal na yàlla defal la tawféex defal la sutura gu sax dàkk ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ñoo ngi jiital ci ziar bi xalifatu am li taraxati muridina di sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér ba lépp lum na ma liggéeyal sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul sunu borom may ko kàttan ak wér ba mu liggéey ko noonu lañu koy ziaree mboolem koo xam ni yaa ngi sol sa daal te lislaam tax nga sol ko te nekk ci réew mi waaye nag di kilifa diine ak kilifay aada yépp ñoo ngi leen di siyaare bu baax di ñaan su borom defal leen tawféex di siyaare mboolem ñi nga xamante ni ñoo ni baaxoo di seetaan ci émission bu mag bi nga xamante ni mooy waxtaane sa diine di ci télé bu mag bi nag di GTV 72 di ñaan képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel rek ci waxtu wi yàlla saa borom defal la jàmm waaye di siyaare baax sëriñ Maxaali Kan moom sëriñ Saalihu Mbàkke ñoo ngi koy siyaar di ko ñaanal su borom defal ko tawféex waaye di siyaare ak mbooleem ñi nga xam ni dañ ñuy topp nag ci waxtu wi tey nag ñu ñëw ak yéen ci loo xam ni lu am solo la te nu war cee bàyyi xel ndax kenn ku ne xam na ni jamono ji yàqu na doy waar goo xam ni kenn ku ci nekk war nga di muslu ndax kenn ku ne xam na ni muslu dana tax nga mucc ci lu bari rawatina it li nga xamante ni moo di cat te cat dafa doon loo xam ni bariwaa na nit ku sumb dara te àggut cat moo tax àggut bariwaa na nit koo xamante ni bëgg na dara cat moo tax mënu cee jot kon loolu doon na loo xam ni képp koo xamante ni yaa ngi ci àddina rek war na di ko muslu foo toll ndax cat lu rëy la loo xam ni dafa mën a gàllankoor doomu aadama mën a tardel doomu aadama waaye nag mën koo lor kon cat képp koo xamante ni yaa ngi ci àddina rek war nga di ko muslu foo toll du dañ ci niir ki nag 100% waaye nag dina calmé wu tey duñu ko def ku jëmut fenn nag waaw cat baax na ci nit ndax duñu catu ku demut waaye nga jëm ci sa kémte lay kattan ba mbooleem ñi lay catu yi lay catu du la mën a lor loolu nag doomu aadama moo koy jéemal boppam ni mu koy jéemalee boppam mooy mu aar boppam ci fànn gu ne ba mbooleem wax yi nga xamante ni ñoo ngi koy wax ak bët yi nga xamante ni ñu ngi leen koy xool saa bul ko xoolee it mu bañ a def effet ci ñoom kon ñu ngi leen koy digal képp koo xamante ni mën na ko mu di ko defal boppam ku ko mënul it mu fexe wut ñu leen koy defal ndax lu am solo la kenn ko xam na ni faatihatul kitaab bi nga xam ni moo di alhamdulillahi rabbi alamin arrahmaani rahim maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim xayri mahdubi alayhim wala daalin amin ginnaaw basmala gi nga xamante ni moo ci jiitu di bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin mooy ba'da kulli aaya nga def ci wa in yakadu
wa in yaakaadu lazina kafaroo googu nga si def boo ko defee ci baax da kulli aaya boo defee alhamdulillahi rabbil alamin def wa in yaakaadu ba mu jeex def arrahmaani rahim def wa in yaakaadu ba mu jeex noonu nga koy toppee ba faatiya gi jeex nga daal di koy booleek xasum xay ak reenu ngeer sangoo ko juróom-ñaari guddi boo ko defee insha allahu cat gi dina deñ ci yow ba lépp loo xam ne looy lor la dina mën a saafu insha allahu. beneen bi ci topp mooy kenn ku ne xam na ne ñu ngi ci weeru koor ndax ajjuba gi nga xamante ni moo mujj ci weeru koor wax na ni képp ko xamante ni bind na ci yaasin wa Qur'aan karim nee na boo ko bindee daal di koy def ko téere def ci ñetti gaw takk ko mboolem luy lor doomu aadama dina mucc ci yow te it di nga am ay xéwal yoo xam ni ci téere bi rek moom lay jóge ak ci suñ borom mi nga xamante ni mooy aji gi maye. kon loolu la leen indil loon tey jii ci cat. beneen bi ci des mooy képp koo xamante ni fexe na ba ayu bis yu mu dugg mu fexe ba di sëlmoo galaxndikoom loolu tamit lu baax ci cat la ñu bañ di ko baril nag ndax képp koo xamante ni yaa ngi koy baril mën na laa tëj waaye da ngay def ayu bis yoo dugg wala weer boo dugg rek nga tànn ci benn bis boo xamante ni doo nelew ba yeewu da ngay dem daal di galaxndiku daal di jël galaxndikoo yàbbi ko sa loxo daal di koy sëlmoo képp koo xamante ni yaa ngi koy def yàlla dina la muccal ci li nga xamante ni moo di cat nga mën cee mucc insha allahu. tey jii nag seen naafile bis bi di 20 guddi ak ñaar sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni képp ku ci julli ñaari rakka bu ci nekk nga jàng ci faatiha ak sabbi isma ak inaan sannaaw ak ul huwallaahu ahad ak falaxi ak naasi lu ci nekk nga jàng ko ñetti yoon. nee na képp ku ko def yàlla dana la nangul yàlla dana ko tabaxal ca àjjana 20 dëkk yoo xam ni bu ci nekk day am kër gu ci nekk day am junniy néeg bu ci nekk dana am ay soxna yoo xam ni ñooy nekk ca néeg bi di ko toppatoo bu mucc ayib. kon loolu moom leen nga xamante ni moom la leen indoon tey jii ci 20 guddi ak ñaar. kon nag lu am solo la ndax kenn ku ne xam na ni naafila goo def ñu defal la ci yiw goo xamante ni boo dundoon fii baat doo ko ci am. kon loolu kat wax dëgg yàlla jar naa def ndax kenn xamul tey la wala fan la wala naka la wala kañ la boo ko defee it am ci tiyaaba. kon loolu wax dëgg yàlla jar naa def ci loo xam ni jar na sol dàll weñ di ko doxee ba mu xar ngeen nga mën koo def. kon loolu ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax di ñaan bu baax a baax nag li nga xamante ni mooy guddig maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ni guddi la goo xam ni képp ko xamante ni jullit nga rek war nga koo màggal ndax Cheikh Ibrahima Fall jullit yëpp moom la fi nekkaloon waaye rawatina nag yoonu murit. kon ñu ngi ciy ndokkeel bu baax a baax di ci ñaanal ki nga xamante ni moo toogee jotaayam bi di sëriñ Amdi Xadi Fall di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi te may ko wér mu sut fan ñi nga xamante ni ñoom la wuutu te dese barke bi ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. ndax kenn ku ne xam na ni seen taxawaay ci weeru koor moom umpul benn murit waaye nag umpul benn jullit fu weeru koor dikkee di nga gis seen taxawaay gis seenu liggéey ci mboolem koo xamante ni nekkal na fi Sëñ Tuubaa nga xamante ni bëggatuñ dara seeni yëngu ak seenu dal ñu ngi jënd ay gàtt di jënd ay ginaar waaye di jël ay xéewal di ko jox ki nga xamante ni moo fi nekkal Sëñ Tuubaa. loolu nag roy ko seen maam ju baax ja nga xamante ni mooy Cheikh Ibrahima Fall ñu dondee ko ca moom te ki nga xamante ni moo fi nekk di sëtam te kenn ku ne xam na ni sët mooy doonu maam moom kat wax dëgg yàlla yàggu fi ñu ngi ñaanal mu yàgg fi loolu tamit wér diggante bi fi toogee léegi yàggut waaye weeru koor gi nga xamante ni moom la fi fekk muy premier weeru kooram kenn ku ne xam na ni am na taxawaay bu am solo boo xamante ni taxawu na ko ci te du nekkul leen nag ndax bi mu nekkagul maam Cheikh Ibrahima Fall kenn ku ne gis na liggéeyam kenn ku ne gis na taxawaayam. kon ñuy ñaan bu baax a baax suñu borom yàggal ko fi te may ko wér ci barke bi Sëñ Tuubaa di ñaan bu baax ki nga xamante ni moom la fi wuutu di sëriñ Amdi Moodu Mbend Fall ana saa borom yokk leeram
te tasuñu ci barkeem ci barke bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. moom kat wax dëgg yàlla liggéeyam mat na ci mat ku rafet, fekk na maamam ju baax ja Cheikh Ibrahima Fall, waaye fekk na nag sangam bu baax ma Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak mbooleem ña nga xamante ni ñoom la fa wutu ñëpp. kon ñu ngi ñaan suñu borom defal leen tawféex, waaye di ñaanal bu baax nag Serigne Bassirou Anta Niang mi nga xamante ni moo fi toogoon jotaayu Maam Thierno Ibrahima Faty, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yokk leeram te tas ñu ci barkeem. waaye nag di ñaanal ki nga xamante ni moo ko wuutu di Serigne Xalib moom Maam Thierno Ibrahima Faty nga xam ni moo nekkoon caatam bu góor, moom ñu ngi ñaan suñu borom yàggal ko fi. waaye di ko ñaanal bu baax Serigne Dame Atam yi nga xam ni moom it moo nekkoon jotaayu Serigne Ibrahima Mbacké, yàlla saa borom yokk leeram te tas ñu ci barkeem. ki nga xamante ni moo ko fi wuutuut yàlla saa borom yàggal ko fi te may ko wér ci barkeb Serigne Touba. kon ñoo ngi dox ñëpp ci yeneen ay bis ci yeneen naafila yoo xam ni dina leen ko indil, ndax fekk weeru koor gi incha allahu chaque guddi rek ñu ne leen naafila nga xamante ni mooy jógee ci Xuratul Ayni bi nga xamante ni moom la Serigne Souhaïbou Mbacké bind bàyyi ni kook ak ay indi ci ay leeral yu am solo yoo xamante ni képp koo xamante ni yaa ngi ci sukkandiku di nga xam sa diine, waaye di nga xam bu baax a baax fi ngay teg sa tànk, di nga xam bis yi ngay daloo, waaye di nga xam li nga xamante ni mooy sàkk sarax, di nga xamit li nga xamante ni moo di li sabab ak ñàkk, waaye nag li nga xamante ni mooy li sabab ak am, te lépp Serigne Souhaïbou tënk ko ci téere bi nga xamante ni mooy Xuratul Ayni. kon lu am solo la. kon ñu ngi naan képp koo xamante ni soxla nañu ci yeneen anam ci listixaar wala seet gu leer wala gàllaaj goo xamante ni dalay aar wala lépp loo xam ne du lay ubbi la, kon boo ñu wooyee ci numéro bi nga xamante ni mooy affiché wu foofu ci suuf écran bi, incha allahu di nga jot Serigne Pape Diallo Mbaye borom leget gi mu mën cee ñëw ak yow. kon ñoo ngi ndokkeel bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo nekk ci àdduna sépp di ñaan yal na yàlla faj seen yaajo te faj suñu yaajo, yal na yàlla nangu seeni koor nangu na suñu koor. di ziare Serigne Maxaali Kan moom Serigne Saliou ni ñu ko waxee ba muy commencé rek di ko ñaan suñu borom defal ko tawféex. di ziare baax Serigne Souhaïbou Mbaye foofu ci Medina Gounass, kenn ku ne xam na ni mu ngi waajal bis bu mag di land mi Korité, di ko ñaanal yàlla saa borom may ñu àgg ci ak jàmm ci barkeb Serigne Touba. noonu la ñuy ziare mbooleem jullit yi ak taalibe yëpp. Serigne Fallou Seck xasaayit bisam boobu muy waaj moom it di la 12 avril di ko def foofu ca Pikine, ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. waaye di ziare bu baax a baax Serigne Mame Thierno Mbaye di sunu xarit di sunu lépp, di waajal bis bu mag moom it ca 3 mai fee ca Bagdad. ñu ngi koy fàttali ñëpp di ñaana bu baax nag Serigne Mahmadan Mbuub ganam gi nga xamante ni moom la am di ko jox tur altine bii di ñëw fii ci Géejawaay ci rond-point Mor Fadam. moom it ñu ngi ciy sàkk mboolem teewaay jullit yëpp, ndax moom nit ku baax la te nit la koo xamante ni Serigne Saliou Mbacké moo ko yar, waaye nag def ci moom loo xam ni wax dëgg yàlla lu mucc ayib la. kon ñu ngi ñaan ñu ci amoon defal tawféex defal nu sanru daare ni jërë ngeen jëf. rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.